léegi nag li ñuy mujjee affaire bi pare woon na mais y a quelques de problèmes kii la woon rek mais ça va problème de réseau mais ça va quand même noo sentiré Modou dafa mel ni ndem si yàlla si rahmatullahi alayhi moom Papito Kara am na lu mu junjoon ni dina xew nag waaye bu xewee am na ñu mu wax ne ñoom ñooy responsable lu ñu dellu si waat mi ngi noonu mbokk yi kon lii la Kara Papito Kara mujjee def muy ab vidéo boo xam ne ci chaîne YouTube am la ko def teg ci benn way boo xam ne dafay jàngale li tax ñu fëq mi ngi noonu joxoñ njiitu réew mi nga xam ne moo liggéeyul moo tax ñu jël gaal gi nar a dem wax na ci yu bare bari itamit ñu bàyyi xel ni vidéo bi mu ko defee léegi war naa toll ci ñaari weer bu di wane ne itamit am nañ espoir boo xam ne mi ngi ci réew mi te ci jamono boobu lañ ko jël tëj ko ci kaso bi wane ni ay journalistes ñi ngi fi ku wax ñu jàpp la tëj la amatoo liberté pour wax yooyu yëpp wax na ko ci biir ni bu ngeen ñu mënta dimbali ngeen may ñu jàmm loolu wax na ko ñi nga xam ne ñoo ñu jiite nee na xëy di gis ndey ak bàyyi te mënoo ci ñoom dara maanaam mënoo loo leen defal dara ba tey loolu beneen problème la mu ne nag bu dul ci jaww ji di ci suuf si mooy ci mbëkk mi mu dem tey ba ñàkk ci bakkanam mu ne li ñu dal lépp nag li ñu ko teg moom mooy ay njiit yu gouverner te mënaluñ seen peuple dara vidéo bi la Papito Kara mujjee def nee na nag ñooñu ñoo leen ko teg voilà mi ngi noonu tour de table rek ku nekk benn minute wala 30 secondes sax Omar lii daal ci chaîne am laa ko fekk mu mel ni waxoon na li mu bëgg. waaw waxoon na li mu bëgg di ko ñaanal. waaw di ko ñaanal suñu borom jégal ko. waaw mais aussi day metti c'est dur lu moom du ma la nëbb pour man dañoo war a génne Ousmane Sonko. dañ ko war a génne. da am ku ma ci waxtaanal ci suba mun ma désespoir maanaam ñàkk yaakaar ma ne ko lu tax mun ma kin yaakaaroon. lan gisatul est-ce que xam ne génn yi Ousmane Sonko doon génn di live yaakaar la doon jur ci booy ban gëm ni ëllëg mën na baax mais bu ñu jëlee Ousmane Sonko am fu ñu ko denc rek. d'accord mun na jur yi yëpp. pour man yaakaar a tas daal. merci jërëjëf ma jigéen. waaw sooy bu ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana ak mboolem ñi nga xam ne rek ay waay dawloo lañ mais lii daf may permettre rek ma lancer waat benn message suñu ministre de la jeunesse bi Pape Malick Ndour parce que mënuñu comprendre benn ministre bu nga xamante ne nii à chaque fois yow da ngay xaar problème Ousmane Sonko génn pour nga mën a dem ci télé yi pour di warante buñ la waxee jeunesse bi lan nga xalaat pour ñoom nga ñuy wax ay gerte caaf ak yi new ak yi ñu xamul xam nga loolu aussi joxul espoir ñi nga xamante ne nii moo di jeunesse bi vraiment dëgg yàlla muy lu métti dañ koy ñaanal rek vraiment d'accord Alaaji waaw ñu koy ñaanal fi mu jëm gënal ko fi mu jóge mu nekk loo xamante ni bi lu metti la yaakaar du tas waaw tolluwaay la rek nit ñi ñooy am ay tolluwaay parce que yaakaar ci ki muy tas boo demee na yaakaar tas na loolu baaxul yaakaar warta tas déedéet parce que moo tax ñuy dund dëgg la li tax ngay dund espoir waroo koo ñàkk mukk d'accord à chaque fois da nga ko war a am moo laay wax jeunes yi ñu xam ni moo tax olof yi tënkoon leen ci borom karaw gu ñuul ñàkkul dara ngir ñu patient d'accord te xam ni tey bés la mais ëllëg bés la nañu ànd ak dal parce que bu sa yaakaar tasee nga ne ki ma yaakaaroon dañ koo tëj pourtant moom it daf laa yaakaar waaw léegi boo ko fi bàyyee dem yaakaar bi tas na kon sax ayca jërëjëf Alaaji jërëjëf mbokk yi lii la ñu indi woon ñaanal Papito Kara ak soxnaam Maam Jaara ak seen waa kër ñëpp mboolem ñoo xam ne daal ay mbokkam lañu ki xaritam ñu ngi leen koy jaale waaw kon ñu joxal digg ba suba ak jàmm tabarkàlla muy lu métti nag bàyyi fi njaboot bàyyi fi soxna donc nga allahu akbar yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla yërëm vraiment